Rewmi 24 TV. ma ne ko Cheikh Bass waxal ne lépp luy aw fen wala lor gu ñu war a lor askanu Sénégal moom lañ jox communication bi bu laa sànni rek lépp luy communication boo xam ne ay fen la wala luy lor askanu Sénégal la moom lañ ko jox maanaam Assane Gueye maanaam il est disqualifié pour parler de l'état du Sénégal il est disqualifié pour parler de l'information il est disqualifié moom dañ ko ko wax man Bassirou Anta Seye man mënoo ma jox marché ba pare man maam yow ma bëgg joxewaat information ci li ngay liggéey waaw buñ jëlee tànnee benn directeur télé rajo privé lépp luy information ñu jox ko kon lépp luy publicité ci ministre yi lépp luy jëm ci publicité muy bind muy comme li nga wax noonu marché sànni muy lu mu mën a doon moom lañ koy jox mais kooku nan la mën a wàññeeku waat di joxe xalaatam wala muy joxe information ci liggéey ñoom mënul nekk ñun ñëpp ay nit lañ ñun ñëpp ay nit lañ c'est que RFM dañ bëgg a gëmloo nit ñi moo nekk gis nga li nga wax ni Bass moo nekk gis nga waa RFM ak Kandji bi ñoo ko doon fa ak commissaire Keita ñoom ñett ñoo yem ku leen gën a naa fekk amul ci àdduna pour ñoom lépp tout est légal lépp luñ teg nit rek légal bu dara dul ci seen kaw légal musuma gis ci àdduna ñu ne article bi lii jaadu na wala légal la wala jaaduwul ñoom déedéet ñoom kay toujours rek dañuy wax mooy maanaam état la le droit état le monopole de la violence état langam ñoom yooyu rek lañ lay wax jaay frigo bi saa yi fan nga ndax mu frigo doo ko fay ah déedéet maanaam ñoom ñu nga sa boy de seen noonu ñoo gën a nekk ay naafeq jamais nga dégg leen ñu ne lii est-ce que légal est-ce que légitime est-ce que légal jamais état nangam force bu respecter la loi baa di xaj yooyu yëpp ñoom ñoo koy wax seen kër yi li booy bi njaay ñi seen wax lu am la ñoom ñu ngi nag dama sax na ko détenu politique te pourtant ñu mus ñu utiliser nañu ay détenu politique lañ seen rajo yi musuñ ko wax jamais ñu wax ko dañ leen di chargé kay naan dañoo jéem a taal fii ñu jéem a taal faak mooy li ma wax xam nga keroog dama ne leen kii wax naa ko ñetti yoon li ñuy l'observateur di bind lépp ne ñoom dañ koy jiiñee waa RF waa dañ koy jiiñ booy waa APR def nañ conférence de presse ne ñoom def nañ ko jënd nañ arme def nañ nangam def nañ dinañ def nangam xanaa kay kooku kay xanaa jërul nga koy enquête pour xam ko moom moo waxal boppam ne génn nañ arme def na nangam te ñoom dégg nañ ko li ñu accusé ñoom li ñuy bind ci seen journal di ko accusé waa Pastef lépp waa APR ñoom nee nañ def nañ ko ba ma nag teg ci la ñoo tay te mosuñu leen a accusé di xuma terroriste xuma la